asalaamaaleykum yéen ñi nga xam yéen a ngi suivre seen chaîne sama xalaat TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax xam naa nag vidéo yi ngeen fi doon faral di gis mooy vidéo yi nga xam ne doon nañ ci ñëw di wax suñu xalaat ci xew ci li nga xam mooy réew mi ak yu bëree bëri waaye dafa am rubrique bu bees bu ñu bëgg a dugal ki nga xamante ni ki ngeen di jàkkaar lool moo ngi tudd Serigne Ousmane Ndiaye waaye muy professeur Ousmane Ndiaye mu nekk koo xam ni macha allah xam-xamam màcc na ci wàllum gàncax voilà wàllum gàncax la xam-xamam màcc. ñu bëgg nag partager ak moom li nga xamante ni xam-xamam la muy ñëw fii pour mën koo jëriñ sénégalais yi parce que comme ni ñu ko waxee réew yu bëri na ñoo xam ni xam nañ lu bari ci ay mbir waaye malheureusement nit ñi jëriñoowuñ ko waaw bëgg nañ nag moom au moins ñu bay ci suñu waar waaw partager ak moom li nga xamante ne xam na ko ci wàllum gàncax pour mu mën a jëriñ nit ñi ci wàllum wér-gu-yaram mu ñëw di ko partager ak yéen vidéo tey bi nag xam naa day ñëw ci feebar bi nga xamante ni voilà bari na ñoo xam ne sonnal na leen muy feebaru diabète bu ko defee moom dinañ ko bàyyi mu ñëw leeral ñu exactement diabète mooy lan ba nit ñi xam diabète exactement mooy lan su ko defee tamit mu ñëw wax ñu nag maanaam lan mooy waral diabète ndax diabète day wàlle ndax du wàlle et cetera parce que yooyu ñu bëri dañ ciy werante ndax day feebar bi wàlle ndax du wàlle ndax lekk bi doo ko joxe lekk bee du ko joxe waaw comme moom spécialiste la ci wàllum faj ak gàncax ñu bàyyi ko sëñ Ousmane Ndiaye mu présenté wu def ñu ay leeral waaw ci li nga xam ne mooy feebaru diabète. waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Pape ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal di la jox sa wàccuwaay. di nuyu waa chaîne bi yëpp xalaat. sama xalaat. donc nga xam naa moom sama xalaat rek ku nekk dina am joxe ci sa xalaat. kon boog ñu joxe ci sunu xalaat. waaye sëñ Pape bala ñuy ñëw rek xam naa ni am na xew-xew bu fi amoon Tiwaawan. ñu di ko masawu. di jaale xalifa bi. sëñ Mbaye Sy Mansour. ak président de la république ak waa Sénégal gi yëpp di leen jaale ci mooy 11 bébé yi nga xamante ni calciné woon nañ fa. waaw muy lu metti di loo xamante ni képp kuy parent rek wala ngay waajur defe naa ni metti na touché na la xale ak ni mu mel ak ni ko yàlla fonkee donc loolu benn xale boo ñàkk rek dafa metti sama la ak 11 bakken nga xam ni tey ku nekk nga ca mën nga ni Serigne ma nga ca wala président de la république ma nga ca woon wala ku nekk ma nga ca daal médecin bi ma nga ca kon réew mi ñoo ñàkk donc di leen ko si jaal di jël jaal bi rek di ko teg sa loxo nga tegal ñu ko ci parents ñi nga xamante ni ñoo ko ñàkk bu ko defee nag ñu ñëw sa laaj bi Pape muy ci wàllu diabète feebar la boo xam ne dafa bari ci Sénégal surtout boo demee ci côté waalo bi fa la gën a ëppee ci jamono yi donte nag fépp la bari ci Sénégal mais diabète maladie la boo xamante ni dafa commencé daal di jël ampleur bu baax a baax parce que comme ni ñu koy waxee bu njëkk dañ daan wax ni feebaru patron la woon waaye léegi nag defe naa feebaru patron baadoola yëpp waaw wala baadoola sax la gën a yàpp ndax bari na goo xam ne xale yi sax bu léegi ñu ngi feebar di am diabète bu njëkk daawu leen dal donc bu ko defee rek ñu ñëw comme ni nga ko expliqué wax diabète mooy lan diabète moom feebaru deret la li tax feebaru deret la mooy ni suukar bi ngay am mooy ëpp ba nga xamante ne suukar bi day ñëw dugg ci biir deret ji loolu la ñuy wax nag hyperglycémie léegi hyperglycémie boobu bu amee rek diabète day daal di dugg nga xamante ni léegi pancréas bi ni mu daan mën a defaree insuline bi daal léegi dootu ko mën a defar normal léegi bu ko defee nag déchets yooyu nga xamante ni dafa waroon di deñ léegi dootul deñ day mujj sucre bi nag nga xam ne da ko waroon a éliminer dootu ko mën a éliminer carrément mais sucre bi léegi day dem ba dugg ci deret ji mu am benn taux boo xamante ni bu fa excès rek nga fekk nga def analyse ñun la kii dafa amee diabète donc diabète noonu lay mooy daal nit koo xam ni deretam suukar ci nekk daa ëpp li ci war a nekk ba pare li war di segg suukar si seggatu ko loolu rek mooy insuline bi muy insuline yaram da koy defar normalement ci pancréas bi mais bu ñu demee nag ba pancréas bi mënatu koo defar léegi nag bu ñëwee nag nga xamante ni moom da ko waroon defar segg ko mënatu koo segg léegi sucre boobu nag day ñëw doo jàll ci deret ji dafay toog noonu jàll ci deret ji léegi bu ñëwee ci deret ji nag foofu lay commencé di am diabète loolu leer na waaw kay ok kon diabète moom mooy suukar su nekk ci deret rek ci ta bari li nekk organe bi waroon di liggéey loolu di ko régler lu ëpp fonctionné tul normal léegi nag mu nekk problème voilà léegi nag mu am ci diabète li ñuy wax diabète de type 1 ak diabète de type 2 xam naa yooyu sax bu ñu ko bëggee kii di carrément dina am problème donc bu ko defee diabète de type 1 ak de type 2 ak diabète gestationnel yooyu yëpp day am sous forme de diabète la
xam naa ni pour bañ a. ki feebar moom wér a koy intéressé. wér a koy intéressé waa kay foofu laa bëgg a waxee kii faj lay intéressé kii faj lay intéressé mooy xam loolu. mais ki feebar moom wér rek moo ko intéressé. donc bu ko defee dafa am diabète boo xamante ni tamit parfois mooy diabète gestationnel. ñu ngi ëmb lay faral di dal. nga xam ne moom ci état grossesse bi. ci diire bi nga ëmbee. foofu la ngay amee diabète. léegi soo amee diabète nag foofu. parfois day xaw a doy waar. parce que en général su ndaw si amee doom rek diabète bi mën na wéraat. la ñuy wax diabète gestationnel ci période wu ëmb bi lay nekk quoi. léegi période ëmb boobu nag su dalee ndaw si en général moom su amee doom rek su ko médecin pesé doom bi xaw a am kàttan tuuti. nekk 10 nekk 4,5 kilogrammes. maanaam 4 kilogrammes ak genn wàll jëm 5 kilos. ñoom médecins yi war nañu mën a xool yaay ji ba xam. seen xel war na ñaaw ñu xool yaay ji testé ko ba xam amul diabète mais en général loolu noonu lay demee quoi. donc bu ko defee nag xale boobu tamit judd ci diabète gestationnel boobu en général day am risque diabète moom it. diabète da koy yëpp da koy yëpp donc day am risque bi tamit quoi. donc gis nga. léegi nag bu woon naa xam kon loolu leer na moom diabète moom mbirum dafa am relation directe ak suukar. ak suukar sax bala ñuy dem ci maanaam beneen question bi ci topp am na lu ma bëgg a leeral ci li muy. wala boobu question bu ma si bëggoon posé am na lu ma bëgg mu leer ci man sax du lu ma si bëgg a leer waaye lu ma bëgg mu leer ci man mooy maanaam ban façon suukar moom mooy joxe diabète ndax suukar bi ñuy suukar yi di ko jënd attaaya ak sooy ak yooyu la wala suukar bi nekk ci fruits yi parce que foofu dama ciy dégg toujours ay affaire yu jaxasoo tamit. waaw xam nga sucre moom dañuy am ñaari xeeti sucre. mais problème bi mooy bu fekkente ni ñu koy expliquer sucre bi ñuy lekk en général du joxe diabète. suukaru CSS bi ak bi ñuy importé. waaw ñu bëri nag moom la ñuy wax ni mooy joxe diabète même ba ci médecin ñu bëri dañuy def erreur. man dama ci dégg ay werante wala. waaw parce que man daana ma jaaxal ci ñu bëri parce que dina indi diabète sax mais day yeex. day yeex ni mu koy idée bu fekkee maanaam lekk sucre bi rek joxewul diabète man parce que fi ma lay joxe preuve pap mooy sama maam bi jur sama papa. dafa bëggoon suukar ba lépp lu mu daan lekk da ko suukar cere sax da ko daan suukar cere ak ñeex da ko daan suukar. bëri nañu bëggoon suukar. waaw dañ ci daan suukar te pourtant daawuñu am diabète. comprendre nga mais am na diabète ni muy ñëwee nga xamante ni léegi sucre bi pancréas bi dootu ko defar normal fa la commencé nag léegi di ko segg deret bi mu di yokk par ndànk maanaam gramme yi waroon a ñëw ci normal ci deret ji léegi dootu fa ñëw day yokk par ndànk exemple tey boo jëloon 1,26 gramme 25 moo war a nekk lu normal maanaam 0 ba 1,25 gramme waru ko passé par gramme par litre donc chaque litre de sang exemple boo jël 1,25 gramme ci sucre moo ci war a nekk su ko ëppee nag nga jëm 1,26 rek yaa ngi dugg commencé dugg ci diabète risque baa nga ñëw donc foofu la commencé bu ko defee nag am na ñoo xam ne dañuy dem ba 2 nit ki bu manqué suukar ci deretam tam day poser problème wala non dina poser problème kon da kaa war a am da ko war a am sucre moom dafa war a normal warta manqué mais am na foo xam ne ay 0 tamit du nekk problème comprendre nga foofu moom day baax mais su ëppee 1,25 jëm 26 rek diabète baa ngi commencé léegi nag su demee ba 2 3 foofu jëm 4 nag foofu moom loo xam ne lu commencé sérieux la loo xamante ni moom buñ ci jógul rek moom day indi yeneen jàngor. d'accord leer na kon suukar bi du ko joxe léegi kon ban suukar moo koy joxe. am na benn sucre bu koy joxe nag boo xamante ni en général moom mooy sucre kii xam nga dafa am lactose. ak nu ñu ko tuddati. saccharose bi donc saccharose bi en général mooy sucre bi nga xamante ni mën na indi diabète. mais lactose bi en général du ko faral di ko joxe parce que am na sucre maanaam daal di ñu ko mën a expliquer dafa xaw a doy waar. parce que am na benn sucre boo xamante ne mi ngi ci ceeb. ci yooyu tamit mën na ko joxe. comprendre waaw parce que ñi sucre bu ndaw dañ leen éviter ceeb bi waaw kay wala ñu leen 7 kudd wala 5 kudd war a lekk par jour. waaw mais nag pour prévenir. mais fruits yi gisuma ñu koy tere daa mel ni ñuy diabète de. non fruits duñ ko tere ñi diabète parce que am na nag am na yu sucré mais nag foofu tamit erreur dafay am pap parce que am na yoo xam ne dañuy jàpp ni fruit bu saf suukar rek ki diabète waru ko lekk. waaw banana exemple. waaw bu ñoree xaw ma day saf suukar. waaw am na te fruit day faj même ki am diabète di lekk fruit du ko indil problème. man sama yaay loolu la xaw ma dara waaye la xel mu dal laa ko léeg-léeg da ngay muy lekk dara lii moom suukar si mbaa wóor na ma ne ko nooyu. yaay suukar fruit yàllaa ko defar. du joxe benn problème yii ñu modifié mooy indi problème. ñu bëri nag gis nga foofu ba léegi débat bi réeré ko sax même ci médecins yi ak chercheurs yi parce que sucre bi rek ñoom la ñuy jël qualifié ko rek ci ku am diabète waru ko jël. exemple comme lem am na ñoo xamante ni c'est sucré mais am na ñoo xam ne dañ naan la boo amee diabète waroo jël lem. te lem dafa baax ci diabétique mën na ko sax wéeral. même du joxe feebar. waaw mais nag yooyu nag beneen secret la yeneen niveau la yoo xamante ni études yi dañ ci war a mën a pousser ñu leeral ci ñu bari xam nga li ma la
exemple tey Pape ci diabète dinañ ci ñëwaat ci comme li nga wax ci leeral bi pour buñ ci excès dinañ ci am luñ ci gën a leeralaat sax ci diabète parce que tamit am na loo xam ne dafa commencé lënt ci bopp nit ñi mais nag mi ngi man gis naa ne mi ngi commencé leer ndànk-ndànk xam naa ne ci biir waxtaan wi ku suivre émission bi buñ balay fin bi dina mën a comprendre lu bari quoi incha allah. bëggoon naa xam tamit maanaam ndax dañ koy day wàlle wala du wàlle. waaw diabète moom c'est une maladie héréditaire. day wàlle donc diabète c'est une maladie héréditaire mais wàlle gi bokkut ak wàlle gi nga xamante ni tey man dama koy am rek Pape nga am ko ma wàlle la ko non. d'accord du wàlle noonu. du wàlle noonu sëqat waaw wala yu demee noonu. waaw parce que bokk bool lekk mu wàll ko waaw kay du demee noonu parce que am na ñoo xam ne boo nee wàlle rek bu ñu gisee ko am jabar rek tam ñu daw ko yaakaar ni da ko non fekk ki am sa soxna sax même bu amee jabet wala yow jëkkër ji nga am jabet mën ngeen a sëy te du la ko wàll maanaam maladie héréditaire boo ko déggee ci parents yi lay jógee exemple koo xam ne sa yaay dafa am jabet ñoom mu am nañ risque am jabet bi. kon maanaam tey nit mënu koo wàll nit. waaye nit mën na koo doon. waaw kay dañ ko doon. donc te doon gi sax nekkul obligatoire waaw am jabet koo jur mu doon. mën na koo doon waa kay en général ñi am jabet daal seen yaay day fekk lu ci bëri sax seen yaay am jabet donc loolu la ñuy wax maladie héréditaire mën nga bokk ak nit ndey ak baay moom mu am jabet jëlee ko ci yaayam te yow doo ko am. te pourtant yéen a bokk benn yaay bi. kenn ki bu ko am donc waaye. donc yooyu yëpp day laaj ko waaw dafa xaw a doy waar quoi. dafa xaw a doy waar loolu du yombee léeg-léeg ni ñu koy bëgg a yombee. waaw kay mi ngi noonu comme yeneen feebar yi rek bu ci ñëwaatee tamit dinañ la wan ni noonu lay demee. maladie ci gène bi lay nekk yooyu bu ñu ñëwee dinañ ci gën a toj ñu gën cee leeral gène récessif ak gène dominant bi yëpp. dinañ ko gën a expliquer léegi bañ a gudd ba mu ëpp parce que deuxième partie bi dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy maanaam mesures yi nit war a jël pour bañ a am diabète su fekkee diabètugul ak su fekkee diabète na li yan comportement loolu ak li nga xam ne mooy dem ci remède naturel yi ñu ci mën a joxe ak yu demee noonu mais vidéo bi bala ñu ko jeexal ñu ñëw rek maanaam ci léegi lan ngay dénk nit ñi ci wàllum diabète pour ñu ci bàyyi xel waaw bala ñuy ñëw foofu Pape ñu wan symptômes yi pour ki am diabète xam nan lay amee diabète wala xam ko waaw nga dëgg waaw bala lii question bi ñëw ko ci beneen vidéo bi waaw kon la ñuy ñëw ci kon ñu reformuler ko xam naa bala ñuy arrêté vidéo bi ñu ñëw ci li nga xamante ni wala bokk noonu nga xam naa première partie bi balaa ñu ko arrêté dañu bëgg nañ xam léegi nit ki moom bu bëggee xam parce que man maa ngi dox samay soxla jàpp naa ne aw ma diabète léegi su ma bëggoon nag léegi dégg sa waxtaan bi bëgg a xam ndax man am naa ko wala aw ma ko wala yu demee noonu lan laa war a seetlu ci sama yaram quoi d'accord waaw boo xam ne bokkul ak dem ci médecin donc li ñuy njëkk a wax mooy que ni parfois nit mën na am diabète te du ko xam maanaam du ko indil du koy sentir ci yaram bi te mi ngi doxaaleeg moom wala médecin moom d'accord nañ ci nga ni mën nga dem sax ba 5 ans ba 10 ans fekk yaa ngi ànd ak diabète bi nga xamoo ko mais li ci problème mooy lu mel ni africain wala sénégalais bala ñoo am problème rek daf leen di daaneel maanaam da ngay xëy tey rek jeebar bi daaneel la nga dem hôpital ba dominer la nga dem hôpital sax ñu xoolal la ni la yow da ngaa am diabète nga doo koy xam doo ko jël sa sucre fekk normalement chaque mois wala chaque 2 mois wala chaque 6 mois war nga mën a dem xooli sa sucre ba xam taux bi fan la toll su fekkee dépassé na 1,25 yi la waxoon rek nga commencé xam ne yow yaa ngi ci kiiwu diabète nga commencé xool yéen mesure ngay def léegi nag bu ko defee ki nga xamante ni dafa am diabète moom te loolu nit ñi mën nañ koy defal seen bopp non mën nañ koy defal seen bopp am na appareil yoo xamante ni pour loolu la am na ñoo xam ne léegi dañ koy am seen kër yi am na ñoo xamante ni nag soit nga dem pharmacie fay 200 francs ñu defaral la ko non 1000 francs parce que diabète waaw ñoom boo demee ci hôpitaux yi ñu defal la ko à 1000 francs wala nga dem ci pharmacie yi ñu defal la ko à 1000 francs ko mënul def chaque weer waaw nga di ko def di xool si sucre fu mu baax mais à jeun nga koy def c'est-à-dire doo def yëfu njóobeen doo ndékki ba pare nag dem ñu xoolal la waaw da ngay lekk da ngay nag toog ba bañ a lekk boo xëyee doo lekk dara nga dem def ko ba pare soog a ñëw ndékki léegi bu ko defee nag signes yi nga xamante ki am diabète ki nga xamante ni tey day jóg ci guddi gi plusieurs fois ce qu'on appelle la prurit di jóg di saw ñetti yoon wala ñeenti yoon ci guddi gi kooku na dem xooli ko xam ni moom mën na am diabète waaw ki nga xamante ni tamit moom mi ngi jóg ki nga xamante ni tamit mi ngi xam di soif lu bari maanaam mar di mar naan lu bari mooy polydipsie waaw mooy la polydipsie nii waaw kooku war na mën a dem xooli tamit ba xam am na diabète wala déet te en général bu demee day xam ni day am diabète parce que yooyu ci symptômes yi la bokk am na koo xam day xiif lu bari tamit xiif bi mën na ko indi xiif lu bari nga xam ne day logique waaw dafa foo toll waaw maraat léegi yooyu xiif léegi di saw lu bari donc yooyu yëpp mën nga dem xooli sa sucre wala parfois ngay jeex lu ba di maigrir
ki nga xam ne day maigrir di jeex te xamul lu ko waral day dem seeti ko parce que tamit ci symptôme yi diabète la bokk par jeexaay boobu nag am ñoo xam ne tamit yaram la leen di def obésité xam ne moom da leen di ëff tamit dañuy am yaram xam nga gis nga moo tax faj dafa complexe Pape kii da koy jeexal kii mu koy may yaram selon sa bind waaw léegi ki am yaram tamit te xamul di yaram bi ni mu kii tamit na dem xool sucre am di gonfler di am yaram na dem xool sucre am donc gis nga parfois même ki nga xamante ni dafa am nopp bi day riir toujours tout le temps mu sonal ko day dem di wala muy miir mën a dem xooli sucre am donc yooyu yëpp tamit ci symptômes yi la bokk donc gis nga diabète dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la te maladie la bu grave la boo xam ne dañ ko war a jël sérieux mais Sénégal nag jëluñu ko sérieux donc waaw mi ngi noonu war nañ ko mën a jël bu ko defee nag diabète bi muy de type 1 bi ñu doon wax de type 2 yëpp am na ay remèdes xam naa ci deuxième vidéo bi dinañ ci ñëw incha allah jërëjëf waaw comme xam naa première partie bi kon dañ koy yemale fii li ci des dinañ ñëw ci deuxième partie bi ci solution yeeg remèdes naturels yi et cetera mais kon daal ñu jàpp ko bu ñu ko tënkee bala ñu tëj vidéo mooy képp koo xam ne am na ay changement yoo gis ci sa yaram yoo xam ni ak ci sa ngay dunde yoo xam ni xamoo ko woon ci ginnaaw maanaam yaa ngi yeewu jékki-jékki rek gis guddi gi da ngay yeewu ay yoon dem di sawi di ñëwaat di tëdd te daawoo ko def demal nga seeti médecin waaw comme da nga jékki-jékki maanaam di am appétit foo toll même boo lekkee léegi toog tudd xiifaat seetil médecin ji mën nga am diabète su fekkee tam da ngay mar lu bëri da ngay naan du yàgg nga maraat seetil médecin yi ba xam amoo diabète waaw yooyu daal mooy day fësal ni peut-être am nga diabète mais effectivement moo gën a wóor ku ko mën tam ngay bañ a toog lépp juróom benn weer te demoo xooli ba xam am nga diabète d'accord parce que bu fekkee nit ki dafay def test teel koo xam je crois day neex a faj waaw bu fekkee nag dafa ko bàyyi ba mu daaneel ko day compliqué moom loolu tubaab bi wax rek feebar ak bépp feebar bu mënti doon feebar maladie aiguë ak maladie chronique bokkuñu ki nga xam ne da koy doog a dal mu dem ak ki nga xam ne daf koo dal ba mu yàgg ba gañe ko presque donc duñu yem traitement waaw kon sëñ vidéo bi première partie bi dañ koy yemal waaw incha allah deuxième partie bi xam naa ñi nga am nag sëñ Ousmane Ndiaye wala professeur Ousmane Ndiaye bopp bëgg nañu jokkoo ak moom directement muy praticien maanaam koo xam dafay faj la te ko faj boo xam da koy teg ci gàncax yu naturel loolu lay faje waaw te am nañu bëri macha allah ñu ko yàlla dimbali ba mu def ci ay résultats moo tax ñu décidé di partager ay conseils am ak ay xalaatam ci li nga xam mooy faj bi fii ci chaîne Sama Xalaat TV waaw numéro am nag moo affiché noonu ci suufu vidéo bi pour ñi nga xam dañ ko soxla directement kon ñu bàyyi leen ba deuxième partie bi incha allah rabbi